maa ngi tudd Ali Koli aîné ci famille Bodian bu ñu jàpp au niveau du lycée Maurice Delafosse. Donc tey jii nii su ma ñëwee di wax à travers ma famille il faut tamit ñëpp comprendre rek ci kaddu boobu maa ngi waxaale képp ku nekk dafa am solo mais j'aimerais aussi ma wax fee yi parce que tey jii nii su ma ñëwee di wax dans le général nit ñi duñu comprendre naka la demee parce que sama famille bi depuis le 16 septembre la gendarmerie moo def descente au niveau de la maison ñu ñëw ñu ne dañuy fekk foofu ci jardin bi ay cocktail Molotov man jour boobu ma wàcc tardivement maa ngi yegg si aux environs de 20 heures ma tase ak vigile bi mu ne ma ah gendarmerie def na fi descente jàpp na sa famille yëpp ma ne ko ban gendarmerie mu ne ma recherche yéeguma kër ga ma ne ah man damay dem foofu ñu ne ma noobul dem parce que wóorul mun nañu la jàppale ma ne ko non c'est hors question parce que tey mënuñu jàpp sama famille bi man ma toog si laa dépp dem ba gendarmerie ma dugg ma demandé monté woon foofu mu ne ma non non fii benn famille ñëw fii ma ne leen man dañu ma ne recherche mu ne ma ko recherche da ngay dem ba ci biir ma dem ba ci biir ma fekk foofu ku monté ma ne ko ah est-ce que amul benn famille bu ñu indi fii mu ne ma non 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 moo ma ne est-ce que yóbbuwuñu leen ba ma adresse Faidherbe gendarmerie bu nekk ville Faidherbe si laa génn ma woo sama benn xarit ma ne ko il faut nga woote fële Faidherbe pour savoir que est-ce que sama famille bi nekkul foofu effectivement si la woote woo ma mu ne ma famille bi ñu ne ñu ngi foofu faisait 22 heures ma ne ko d'accord man maa ngi ñibbi ñu bëri ñu ne ma bon falaan kër ga c'est pas sûr ils vont revenir ma ne leen man Ali Koli du ma daw du ma dem fenn lu ñu reproché sama famille bi ñun xamuñu ci dara te ci presse bi lañ ko déggee jour boobu 5 personnes yi ñoo xamante ne foofu lañ leen fekk ci kër gi la ñu yóbbu mun naa leen lim kenn ku nekk ak turam su ma jëlee tey sama jabar sama soxna su ñoo xamante ne Aramata Jiiba la tudd Aramata Jiiba dañ ko jëppale le jour boobu 16 septembre moom ak sama ñaari doom yi Cheikh Ataba Koli moment boobu mu ngi amoon 2 ans ak Awa Koli moment boobu 7 mois la amoon ñooñu leen yóbbu woon Colobane astafurlah fële Faidherbe ak Moussa Titi Bodian sama rak la Oumar Diédhiou sama rak la Khady Diémé sama rak la et Ada Fatou Seck suñu caat yi donc Ada Fatou Seck jigéen yi ñoom ñu ngi camp pénal tey jii nii jëmi lu mu wax c'est vrai ñoo nekkoon foofu aujourd'hui 3 yi ñoom ñu ngi rëbës donc pour vous dire que affaire bi naka la demee comme ça ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi may seetaan ak ñu ngi may déglu fii aussi au Sénégal ak monde entier bi fan lañ mun a dégg histoire boobu koo xamante ne tey jii nii ñun dañu ne benn nit la ñuy seet son seul devoir c'est quoi être un coordinateur d'un parti politique kooku suñu famille bi la bokk El Hadj Ousmane Fall chaque tabaski day ñëw foofu kër ga foofu lay rey xaram mais tabaski bii nii ñëwul ñun xamuñ fu mu nekk jabaram bi moo ñëw xar bi ñun ñoo ko rey est-ce que loolu c'est une raison pour laquelle ñu jàpp famille bi yëpp paa bi jour boobu nekku fa paa bi dafa demoon Casamance Ataba Bodian moo le père de famille ak sama yaay dañoo demoon Casamance mais paa bi foofu lañ ko yaayam moo feebar paa bi foofu lañ ko ñu ne ko sa doom yi jàpp nañu leen malgré feebar yaayam paa bi dafa dagg lépp mu ñëw parce que quoi sama rakk bu ma woowee mu ne ma Ali dañ ma ne il faut paa bi ñëw pour ñu bàyyi leen comme ça donc le dimanche 16 17 du mois ñu ñëwaat même la journée ñu ñëwaat ce jour boobu andi si ak sama rakk bi Titi bu ñu ñëwee jour boobu man demoon fenn ñu ne dañuy ñëw def perquisition au niveau de la maison may leen may ma woo paa bi si laa woo paa bi mu ne ma bu fekketee ci biir kër gi ci biir néeg yi nañu ubbi néeg bu nekk sac bu nekk armoire bu nekk lal bu nekk nañu tijji seet te effectivement ñëw nañu vérifier nañu gisuñu dara si la ñu dem donc paa bi bu muy quitté kooku wax na ma moom mu ngi ñëw
aux environs de 22h man ma woo ko ma ne ko kon ko guddi na man maa ngi tëdd soo ñëwee nga woo ma tijjil la bunti bi paa bi mu ne ma Ali moment bii bu ngi may woo maa ngi nii à Kaolack gendarmerie Kaolack moo ma intercepté jàpp nañ ma paa bi partant de Kaolack lañ ko jàpp indi ko Faidherbe fekk fa doom yi donc pour vous dire la situation est très grave ñëpp la touché mais man sama famille bi moo gën a impacté ci affaire bi c'est pas facile 6 personnes y compris un bébé donc pour vous dire que Cheikh Atabou Coly moom balaa ñu koy def mandat de dépôt parce que dimanche boobu man dem naa yóbbu leen ndekki ci suba si plateau bu ma demee xale bi mu ne day ñibbi bu ma gisee papa man demee ñibbi di jooy di def lu ne mais ku ma fekkoon foofu moo ma ne xale bii nii mënoo ko yóbbu xale bi di yow yaa ko indi fii kayit moo koy jëlee fii mais toujours yàlla la muy def xale bi di jooy ma nax ko ba ma ne ko bàyyi ma dem jëndee la benn affaire ma ñëw si la continuer dem ñibbi ci ngoon si ma yóbbu leen an yàlla tamit def parce que nit ñi bokkuñu ma fekk foofu keneen solul te ni xaw ma ko moom bu mu gisee xale bi peut-être yaramam bi daw si la ne mais xale bi kan mooy papam xanaa papa ji di yóbbu xale bi ma ne ko ah xale bi man maay papam mais xale bi dañu ma ne il faut kayit moo koy jëlee fii mu ne ma ah ma ne ko waaw si la ne ku toogoon foofu léegi vérifier ci registre bi est-ce que amul dara lu ñu bind foofu ci xale bi waa ji si la vérifier mu xool mu ne non moom si la wàcc dem taxaw fële mu ñëwaat mu ne ma ah jëlee sa carte d'identité nga jox ki mu enregistré nga yóbbu Cheikh Atabou donc Cheikh Atabou Coly ku am 2 ans léegi 3 ans la am balaa ñu koy def mandat de dépôt moom jox nañ ma ko mais il reste awa boo xamante ne bébé la awa war na jël vaccin depuis le 25 janvier la war a jël rendez-vous donc yóbbu naa carnet am balaa date bi jot mais ba léegi nii bu ma leen wax nii awa jox ñu jël ñu vaccin à chaque fois damay dem di laajte sama soxna lu mu wax mu ne ah dañ ko ne dinañ ko vacciner moom daf ma ne aali bul wax ma ne non mais c'est un bébé innocent xale bu ndaw xam si dara mais nañ ko vacciner donc ñooñu dañu ay délinquants c'est des étudiants su ma jëlee Ada Fatou Seck 2003 la juddu 2003 Ada Fatou Seck ren jii nii la war a def 2e année licence en même temps mu ngi def pétrochimie une formation yenn journalistes yi mën ngeen dem gëstu c'est pas facile gëstu leen Khady Diémé dafa am BT Khady defar papier pour dem Europe poursuivre ses études semaine boobu lañ ko jàpp ñoom ñëpp ñàkk nañu Moussa Titi am même chose mu ngi def formation en transport logistique Omar Diédhiou moom tamit mu ngi def formation au niveau du lycée ñoom ñëpp ce sont pas des délinquants xool leen li situation bi donc maa ngi interpellé ñëpp ak ñeneen famille yi ñoo xamante ne tamit dañu leen jàpp nañ leen libérer c'est pas facile donc en tout cas nañu libérer ñëpp loolu lay ñaan maa ngi leen di remercier kenn ku nekk ak turam bu fekkee tamit wax bi kaddu bi dëgër na nga xam ne situation bi moo tollu noonu c'est pour cela vraiment il est temps aussi ma expliquer adduna bi affaire bi naka la demee je vous remercie. je m'appelle Ali Coly waxoon na ñëpp jàmm di jaale képp ku fi jóge bi Macky Sall toogee ci réew mi ba léegi képp ku ñu faat ñu ngi lay jaale di jaale say waajur di wax tamit ci libération yu bees yi commencé am depuis jeudi président yow laay waxal nee nga ñu ngi libéré xale yi certes mais li ngay libéré moo tuuti ndax nag su amee situation exceptionnelle dafa war a am des mesures exceptionnelles te defe naa ne 1062 détenus soo bëggee sa juge yi kese di leen càmbar benn par benn defe naa fii ba 2025 détenus yi duñ jeex ñu bëggoon nag nga jël mesure exceptionnelle yaa xam noo koy organiser ba def ko fast track ba bépp xale bu nekk ci prison yi ñu génn. keroog tamit dégg naa Aïssata Tall Sall muy wax ne dafa am ñu ñuy bàyyi ak ñu dul bàyyi parce que dafa am ay détenus politiques yoo xam ne dafa am yu ñu def mais lu yëngu loo gis
la ko yëngal moo ëpp doole ndax defe naa dëkk bi bu jaaroon yoon di dox ci yoon kenn du génn bañ lay jàpp ak cocktail molotov kenn du génn di ñaxtu bañ lay dugal prison kon kuñ jàpp ak cocktail molotov ak ku doon manifester ñu jàppale ñoo yem àtte ndax dëkk bi bu jaaroon yoon loolu yëpp du xew bu ma jógee ci loolu mooy wax parents détenus yi nelawatuñu ndax ñii jot a génn li ñu nettali ñun ñu koy dégg te am suñuy doom ñu nekk foofu ñu nekk nag ay xale yu jàmbaare parce que bu dul woon ñi jot a génn nii ñun duñu woon xam suñuy doom li ñuy dund parce que saa yi bu ñu demee dignité lañ leen di gisal loo leen laaj ñu ne la ñu ngi ci jàmm loo leen laaj ñu ne la ñu ngi ci jàmm mais bi ñu commencé génn ba léegi dafa mel ni ñu ngi doog a jàpp suñuy doom sentiment bañ doon dund bi ñu leen di doog a jàpp tey jii moom la ñuy dunda ñu bëgg nag mu jeex ñun jooyatuñu déedéet fii benn parent détenu dootu fi jooy dañuy taxaw jàmmaarloo lii mu jeex une bonne fois pour toutes Macky Sall yow la ñuy waxal di ko waxaat démb nee nga jàmm nga bëgg jàmm mënul ànd ak naxar te ñun ñii parents détenus yi presque 2 ans ngi ñuy dund naxar si lan suñuy doom dañoo taxaw ne xooluñu ku ñime génn ak ku ñimewul génn ñun suñu réew su amee injustice dañuy taxaw dëggal suñu bopp xeex ka lu ñu am jël loolu kese moo leen dugal ci prison bi comme que nag jàmm nga bëgg génnal ñooñu ci prison bi te bu fekkee suñu kàddu yi yaa ngi koy dégg woowal préfet bi ndax boo koy jox ordre léegi suba ñuy dem manifester ñun nag parents détenus ngeen jox ñu autorisation suba dinañ génn boo leen ñu joxul autorisation tamit préparer leen di ngeen am ay détenus yu bees parce que pare nañ de suñuy doom dootuñu nangu ñu nekk ci prison bi ñun seeni yaay ñu nekk ci biti di souffrir bu ma jógee ci boobu ma jàll ci jigéen ñi yéen laay woo parce que situation bi ñuy dund nii ñun ñoo ci gën a sonn soo demee prison jigéen ñaa fay ëpp soo demee tribunal jigéen ñaa fay ëpp képp kuñ jàpp rek am na jigéen bu ko wër bu dul yaayam nekk na soxnaam wala mu nekk rakam wala mu nekk magam kon nag jigéen ñi boo leen jógee ñun doo leen ñi waxuma ñun ñii ñu jàpp suñuy doom de yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seen kër te kenn jàppagul seeni doom te weesul dara weesul ndax ñun ñii ñu ngi ci presque 2 ans am na ñoo xam ne ay 8 mois lañ def kon ñooñu dañoo ñëw rejoindre ñi am 2 ans kon ñi toog seen kër jàppaleen ne tey wala suba mën ngeen see bokk moo tax may jaare foofu nag di lancer appel képp kuy sénégalais képp koo xam ne yaay nga jur nga xam nga lan mooy diggante yaay ak doom ñu ngi lay woo suñu manifestation bii suba bëgg ñëpp génn na ñëpp génn ñu wan ne Macky Sall suñu doom yii ngeen tëj duñu ay sàcc duñu ay woyu ñu bëgg seen waajur ngeen tëj ñu am dignité nga tëj ci prison bi appel boobu nag laa amoon di ko lancé di gërëm ñëpp di sant ñëpp. merci beaucoup. rafetlu seen liggéey maa ngi tudd Serigne Gueye teewal fi la coalition Diomaye président ma ànd aussi ak suma naataango Baye Mayoro Diop bokk aussi dans la conférence des leaders de la coalition Diomaye président vraiment ñu rafetlu liggéey bi bu baax a baax a baax ma njëkkee rek di jaale ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan te ku si mujj nekk l'étudiant Prosper Senghor nekk UGB ñu jaale seen mbokk di ko jaale tous les Sénégalais la coalition Diomaye président mu ngi koy jaale Sénégalais yëpp ndax metti na ñuy boom suñu doomu réew metti na ñu rey xale yi donc vraiment loolu ñu ngi koy naqar ba fu naqar yem moo wax ci mbir yi ndax li dal Sénégal yi dafa metti lu ëpp junni xale nekk ci kaso bi te defuñu dara d'ailleurs le témoignage xale yi génn kaso xaw naa am fu mu yóbbu réew mi ndax Sénégal yépp nag découvrir nañ ni xale yi dañ leen a tooñ jaay leen doole yóbbu leen ci kaso yi vraiment ñu koy ñaawlu te di wax le président Macky Sall ne ko nguuru yàlla rek moo dul jeex nguur gi nag moom na ko leer ni jeex na te na bàyyi xale yi ndax rëbës metti na lool xam naa Diop Taïf mi ngi taxaw te du ma bàyyi ma wax lu dul noonu
ndax man mi wax ak yéen bokkoon na ñu mu arrêté au mois de février ñu dem Rebeuss loolu xam nañ la moo fa am wax dëgg yàlla monsieur le président tey nag ñu ngi rafetlu la vague de libération bi am tey nga xam ni à Tamba bàyyi nañ tous les détenus à Bakel et à Koupentoum loolu tamit ñu ngi koy saluer di ko wax ni war a ñëw tëdd tey nelaw te yaay boo ñuy toog bàyyiwuñ seeni doom ndax li ñuy jàkkoonteeg métti na donc li ñu bëgg monsieur le président mooy libération bi commencé depuis jeudi mu nekk lu gaaw ndax ni ñu koy defee man jaaxal na ma par compte-gouttes mel ni daa am looy xaar dañu bàyyandee tous les détenus seen kër y compris sunu candidat le candidat Bassirou Diomaye Faye ndax mi ngi kaso ak le président Ousmane Sonko duñu fàtte aussi jigéen ñi ndax metti na maman Amidia aussi vraiment nekk Géejawaay ñu ngi wax président nañu bàyyi ñii ay xale lañu ay étudiants lañu ñii ay yaay lañu ñii ay borom këru jàmbur lañu doom ni mu saxee si xol sa doom nga teg ko pale du ko neng-nengal ñii tamit noonu lañu soxla seen doom mu ñibbi seen kër ndax ñi ngi bëgg yàgg si kaso bi. Monsieur le président ñun la coalition Diomaye président fan yi yëpp ñu ngi dégg ni président mi ngi nee na dina góorgóorlu te réew mi am jàmm kon day mel ni kon moom moo góorgóorlu woon kon vraiment ñun de amuñ si benn problème pour que ñu mën a décrypter la situation politique au Sénégal waaye xanaa balaa nga naan dialogue day fekk nga bàyyi doomu jàmbur yi balaa nga naan dialogue day fekk nga bàyyi le président Ousmane Sonko mu ñibbi këram loolu mooy ku bëgg a dialoguer en un dialogue sincère. Monsieur le président famille des détenus sonn nañu sénégalais yi sonn nañu li ñu leen ñaan rek mooy nga def lu gaaw libéré xale yi bàyyi leen ñu ñibbi seen kër te ñu amal ay élections ni ko conseil constitutionnel waxee fii ak le 2 avril ndax élections yi mënu koo génn donc wax dëgg yàlla loolu moo nekkoon suñu kaddu bu ngeen ko soxlaa ci français su ma naataangoo Baye Mayoro va faire un peu l'économie en français pour la presse internationale. En tout cas, yéen la famille, le collectif des familles des détenus, le collectif Diomaye président mu ngi leen di seddal ni lépp lu ngeen di def ñoo koy ànd ndax suñu biir kat wax dëgg yàlla bu ñu nee famille des détenus kenn gënuñ say yey ndax le président Ousmane Sonko mu ngi si kaso bi. Diomaye mu ngi si kaso bi Birame Souleye bët démb dégg ngeen ko mu ne am na ñaari liberté provisoire donc xeex bi ñun ñoo koy bokk te li ñu ñooy àndandoo xàccandoo dóorandoo en tout cas vous avez le soutien sans faille de la conférence des leaders et de toute la coalition de Diomaye président ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Merci beaucoup. Je ferai la synthèse par la suite comme Dieu a fait que mon guide religieux est parmi nous, c'est lui qui fera la conclusion de cette conférence de presse. Et nous profitons également de l'occasion pour saluer la présence de Ablaye Diallo de RADDHO. C'est à saluer, d'accord, Ablaye Diallo il est là. Il est tout le temps dans les causes nobles, d'accord. Il n'attend pas ce qu'on l'appelle pour être là. On vous remercie pour cette présence. Merci beaucoup Ablaye. Tata Astou, allez-y. Merci. Assalamu alaikum mbooloo mi. maa ngi leen di nuyu presse bi yëpp ñëw fekk suñu fii di leen remercier ci seen teewaay di remercier sama parents détenu collectif yi fi nekk man li may wax sa daanaka ñu ma jiitu wax nañ ko ba pare du bëri démb bi ma déggee conférence de presse bi président ba que journaliste bi laajee na ko mais sa premier ministre Amadou Ba dañu ko tuumaal corruption nga ne yaa ngi renouveler sa confiance ci moom mu ne loolu nu mu demee mu ne duñ la ne rek def nga rek mooy def nga il a la présomption d'innocence l'a dit ñun ñii suñu doom ñi tëdd ci kaso yi kenn attew leen te dañ leen ne dañ def te ñu ngi tëdd ani cette présomption d'innocence benn Macky Sall delloo si sa xel nguur dafay jeex
démb effectivement mu ne ah kenn toroxalu xale yi ci prison yi loolu la wax mu ne bu ñu leen toroxaloon xale yi dinañ ko wax duñu xaar ba génn di ko wax nuñ la mënee toroxal prison ngay wax ci biir sa tortionnaire yi ñi lay toroxal ngay dénoncer même bu ñu demee au parloir xale yi dañuy ragal wax parce que on est écouté moo tax ba ñu génne la ñu mën a wax suñu doom yëpp bu ñu demee ni ngeen def ça va mais boo leen gisee la nga xam ne jam ñoom ñëpp a feebar Maître Aïssata Tall Sall bàyyil suñu doom yi ñu dem faji leen as tuut bu ñu dese ñu jël ko fajee ko suñuy doom sama wax du bëri li si dama koy denc ba suba parce que loo war a wax suba nga wax ko tey finalement suba du am solo ñu ngi woo ñëpp ñu ngi woo jigéen ñëpp comme ni ko sama rakk ji waxee Amino jigéen ñi tëdd seen biir kër bukki bu ñu mat ëllëg mun na leen mat de jóg leen dooleel suñu demande nañu autorisation xam nga dinañ ko am bi yoon wala duñu ko am ñun nag duñu xeex injustice ñuy jalgati yoon bi buñ ñu ko teree dañu nangu mais dinañ demandé waat bu boobaa Macky Sall dañ lay jaay suñu bakkan ñett mooy am soit nga gaz ñu dem tëdd hôpital wala nga rey ñu dem fekk suñu martyrs yi wala nga tëj ñu dem wëttali suñu doomi kaso ñett yi rek moo mën a am. Vive nos martyrs qui sont tombés au champ de bataille. Vive nos héros et nos héroïnes qui sont encore dans les prisons et qui sont sortis. Vive cette collective des familles détenues. Vive le Sénégal. Merci.